sëñ Mansour sa turandoo ay taalifam kenn xamul nu mu toll taalifam bari na lool lool dafa am yu ñu gën a siwee rek mais taalifam bari na lool xam naa dañ ci mos ci jël ñaari taalifam benn taalif bi moom mooy dafa jël benn aaya alquran yàlla wax ci allazina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun loolu muy firi yàlla moo ni allazina gaañaaña yunfiquuna ñoom dinañu dépensé amwaalahum seeni alal billayli ci guddi wannahaari ak ci bëccëg sirran ci sekkere wa alaaniyatan ak fàng ñaay sama baab moo ne seen ma fàng ñaay est-ce que ñu doon ko ci fàng ñaay ne falahum yàlla ne ne falahum ñeel ne leen ajruhum seen yool ci yawmal qiyaama ndeysaan te kat falaa xawfu nga damm ko noonu ay xawfu shay'in naam wala waaw kay falaa xawfu boo nee falaa xawfu falaa xawfu shay'in ay falaa xawfu shay'in ñi dindi shay'in bi dafa omettre shay'in omettre shay'in naam daal koy tanwin waaw kay léegi nag falaa xawfun alayhim waaw boo nee falaa xawfun nag mu nekk tanwin tamkin aqsaamu tanwinihim ashrun alayka biha fa inna taqsimaha min gayri ma xurida makkin wa qaabil wa awwid wal munakkara zid waran nimi turra xaalin waxki maa humisa loolu moom mooy tanwin ci wàllu naxwu mais tanwin bii nag fekkee ci wàllu balaaxa mooy tanwinu tanwiin yi tanwin mooy double vocalisation waaw double vocalisation mooy ñaari mas waaw ci naxwu fukk la nag naam mais fekkee tanwin bii nga xam moom lañ jàng te fa laa xaw fun déet xeeti ragal muy tanwin tanwiin ya allahu akbar wa nakkaru naam ifraada naw taksira taazima naw tanwiia naw taxqiira loolu la borom bayaan yi jàng c'est vrai kon fa laa xaw fun déet xeeti ragal lahum di leen ñeel wala hum di leen yaxzanu ñuy jàq duñ jàq yawmal qiyaama aaya boobu la Cheikh Seydi Mouhamadou Sy borom daay jël xaraf bu nekk mu def ci benn bay kon ci firi boo xamante ni dafa firi bu bëmbëstal mooy day tagg ñi nga xam ni surtout jamono bi seen am duñ ko denc te gis seen mbokkum jullit mu xiif waaw yàlla day tagg ñooñu ña ngi tagg ñooñu alladina yunfiquuna amwaalahum billayli moom la alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun Abu Bakar Siddiq moo taxoon yàlla wàcceeku ma ngoog ndeysaan am na ñu tax ñu Seydina Ali moo tax ne am na Seydina Ali dafa yore ñeenti dërëm saraxe benn bi ci guddi saraxe benn bi ci bëccëg saraxe benn bi ci sekkere saraxe benn bi ci lu feeñ yàlla wàccee aaya ji ci kaw est-ce que kon aaya bi nuzul aaya bi am na ñu ne Abu Bakar Siddiq moo tax yàlla wàccee naam kon li ma nga see jàngat aussi li ñu wax naan al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab mooy ñu ngi ko wàccee woon ci ñooña waaye nag tey jii na ko Mansour Seck jël tey jii na ko Abdou Aziz Sarr jël ba appliqué ko ndax ñoom la ñu amoon ñu am ko léegi nag aaya bi nga ne borom daara ji lu mu ci def borom daara ji dafa jël xaraf wu nekk mu def ci benn bayit allazina alif ba aka ne xam ñu tegal la fi tab la waaye allazina alif bi waaw kay alif bi bu teg tab liif laam dajutooy yaanu nara par benn araf bi xaraf wu nekk waaw mu def ci benn bayit te nag lu ci gën a yéeme waaw maanaam mooy bayit bu mu ci wax di nga am marji bi ci alquran wala ci sunna di nga ko peese ci alquran wala nga peese ko ci sunna jox ma allazina gi waaw allazina gi jox ma ci ñaar ba ñett waaw liif laam deeju tooy gi ak yaanu nara gi premièrement bi mu ngi wax wala ñoo jël kilifa gi waaw premièrement mu ngi wax ni allahu yad'u an-naasa lil ihsaani qabla al-fawaati fa baadiru ixwaani kon ba mu koy joxee allahu lu jëkk a joxe waaw alif mu wóor na ni liif ga ca allahu waaw moo nekk liif gi ci lazina waaw kay aywa allahu yad'u an-naasa naam lil ihsaani naam qabla al-fawaati fa baadiru ixwaani allahu akbar mu teg ca lamba waaw lamb ñëw ci lamb bi waaw li tuqaddimu lin nafsi xayran fi dunya naam taxzaw bihi ajran min al-mannaani muy laam gi ci lazina waaw muy sadd ga waaw mooy taara gi rek liif ak laam gi mooy taara gi taara al waaw labi naam labbu nidaa al-haqqi in waafaqu ndax sadda day remplacer xaraf waaw ok aywa bàyyi ndax sadda gi mooy borom daal waay ndax laam buñ ko saddaa xam ne ñaari laam la wallaay ñaari laam la waaw beneen laam gi dañ koo remplacer sadda gi waaw kay muy allazi ndax bu ko tey da nga koy boo def bu doon yaa ngi koy xam bu doon def transcription waaw kay
ñi jàng lettre moderne. lettre moderne. dégg nga wala boog linguistique ci département d'arabe. wala ci yenn département yi. waaw boo woon def allazina. da koy bind comme ni ñu ko waxee. da ngay def alif. dégg nga def laam. def beneen laam. alif gi nga maas ko hamza muy àll nga maas ko sukkoon. beneen la nga maas ko fata léegi nag comme ñaari laam dañu la daje. mu jël benn bi daal koy contracté mu nekk sadd mu sadd waaw kay. borom daal ji waaye. léegi nag moom bàyyi na ko xel. mu génnee laam benn lu tuqaddimu laamu shadda bi. beneen laam ba nga xam moo lay maas nga ne la. waaw nga ne labbu nidaa alxaq in waafaakumu. nga ne xaar bu ñu dikkalee mu ne tajidul munaa min rabbina arrahmaani. ñi firi bay di tey continuer. aywa dafa wax ne xam nga ne allahu. buur yàlla. xam nga maanaam dañuy jàng ci wàllu bayaan. maanaam toujours firi. man toujours damay bëgg nit buy firi. fu nu ni génn. ndax lu toll ni yàlla mu tàmmalee ko mu nekk musnad ilayhi. loolu ijlaal la. c'est vrai màggal la waaw màggal la kon day màggal subhaanahu wa taala moo tax mu ne allahu. c'est vrai mu ne allahu yàlla. yad'u dina mu woo. annaasa nit ñi. lil ihsaani jëmee leen ci rafetal. dëgg la qabla al fawaati la njëkk ñuy faatu. dëgg la mu leen woo jëmee leen ci rafetal. dëgg la